غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant itam Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu. ci biir loolu itam sëñ bi leeral nañu sabab yi nga xam ne mooy tax nit ki naafila guddi yomb ko ndax di nga gis léeg-léeg ku naan la man naafila am naa ci yéen waaye mënuma ko. sëñ bi nag dafa leeral lii waral lool lii tax nit ki di ko man ak it bu ko bëggee def lii tax mu yomb ko sëñ bi leeral na ko nee na sabab yi nga xam ne mooy tax nit ki naafila yomb ko ba ci njëkk nee na mooy néewal ak lekkam fexe itam ci bëccëg gi muy bañ a jànkonteeg coono yu ëpp fexe daal maanaam bëccëg gi ay coonaam bi bañ a bari moo tax sax yonent bi sax la wax na ci beneen xadis daal ne na nelaw bëccëg maanaam dallu ci bëccëg boo añee ba noppi loolu bokk na ci liy dimbale nit ki ci naafila guddi day mel ne maanaam xadis boobu la sëñ bi leeral fii rek fexe itam ci bëccëg gi lu mu mën ci moytoo def bàkkaar mu di ko def mu di ko maytu maanaam lu mu maytu ci maytu bàkkaar na ca farlu maanaam nay maytandi ko def ay bàkkaar ci bëccëg gi daal fexe itam ba ay soxlaam ci bëccëg gi itam bu mu koy jëmale ci lenn lu dul luy may ngërëmul yàlla moom la wax daal ne amal lati mu yassirun lahu sabab fa xillatul akli wa xillatul taxab wa xadamu sunoo bi bin nahaari wa kasratul aaji li xayril baari. kon damaa waxoon léegi daan ne sëñ bi nee na bañ a def bàkkaar ci bëccëg gi loolu nag sëñ bi da koo leeral daan ne bàkkaar li muy jural nit ki nee na mooy xol bu wow te xol ku ne xam na ne bu woowee du sawar ci lu baax suñ ko ca dee woo du ca wuyu safaan ba kay mooy am day sawar ci lu bon suñ ko dee woo ci lu bon mu wuyu waaye lu baax moom du ca sawar. nee na bàkkaar loolu lay def ci xol te itam mën naa jural nit ki nee na ak texee di day dox diggante jaam bi ak lay tax yàlla yërëm ko yépp nee na bàkkaar la koy def isi sunoobu tuurisul xasaaba kamamada wa tuujibu soxaaba summa taxoolu baynahu wa bayna asbaabi rahmatin wa qiina hayna. bi mu waxee nag daan ne bàkkaar day dox diggante nit ki ba du mën a naafile loolu la sëñ bi wax da cee indi dalil maanaam da cee indi fu wóor fu mu ko sukkandiku fu mu teg wax jooju. dafa am ku ñuy wax Sufyaan as-Sawri nekk borom xam-xam bu baax dañoo wax ne dafa mës a toog tegale juróomi weer yoo xam ne mënta naafile guddi juróomi weer yoo xam ne tegale na ko guddi gu jot du mën a naafile loolu moom day am ku ne ci ñu xam na ko léeg nga bëgg a def jënd jëf ju baax moo xam naafile la moo xam laneen la doo mën a fexe ba def ko te doo xam loo ko tey def. Sufyaan Sawri ni nag nee nañ loolu da ko mos a dal juróomi weer yoo xam ne bis bu yàlla sàkk day bëgg a taxaw naafile waaye du ko mën te la ko yóbbee nee nañ bàkkaar la defoon benn bàkkaar te bàkkaar ba sax xëy na liñ naan nit ñu baax ñi dégg nga la leen di yàlla jàppe ci ay ñaawteef boo ko xooloon ci nit ñi nga xamante ni agguñ foofu jaamu yàlla lay leen ci ñoom bàkkaar ba noonu la xaw a demee ndax bàkkaar ba nee na dafa gis waa joo xam ne doon jooy rek ma wax ci sama xel daan di kii day gis sax te ku ne xam ne loo wax ci sa xel yàlla du ko la ko jàppe bu doon nitu simple rek yàlla du ko jàppe waaye ci xelam rek la wax ni kii daal mu jooy mi gooy gis sal dong la yàlla nattoo ko ci loolu nag juróomi weer nee na tegale na ko yoo xam ne mënta naafila guddi wenn guddi rek naafila wuñ day mel ne ni muy garaawee ci ñoom ak ni muy mettee ci ñoom day mel ne nit ku faatule comme gën a bëgg ci misaal te nangu ci dogalu yàlla ni muy jooy lu ne mu di ko def ba kenn du ko mën a tey wax nañ ne ñoom gaa yu baax yi ku ci naafila musaa na raw génn guddi noonu koy mel moom nag juróomi weer nee nañ tegale na ko yoo xam ne naafila raw na ko mënta fexe ba def ko. sëñ bi nag daal di leeral foofu daal ne boo gisee daal lii nii maanaam lim lay wax rek lim lay wan mooy day wane ne aw ay jërte xeeb lum tuuti day xëcc moroomu ayam loolu xëcc waat moroom bu yàggee mu bari aw yi it sëñ bi nee na mënta xeeb lum tuuti bu ko nit ki defee mën naa sabab waneen yiw mu fekk si ko loola sababa dara mu fekk si ko bu yàggee yiwee daal di bari moo tax mu ne kenn ku nekk ci ñoon ñaar te mooy lu baax ak lu bon lum néew mën naa dem ba bari nee na kon nag bul ci xeeb dara moom la sëñ bi waxoon daan ne waxaala sayxuna alxakimu sawri jasaahu mawlana jasa al xayri xorimtu an aquma fi layaali xamsata ashurin xalat tawaali min ajli sanbin waahidin fa su ila anhu fa xaala qad raaytu rajula min arrijaali wa huwa fi lbukaa'i fa qultu fi nafsi ya saamuraa'i
haasa li anna sarra yadduhu abada li sarri wal xayru li xayrin in bada xalilu kullin minhuma yadduhu ila kasirihi fala takun muxallila wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi